juróom-ñaari waxtu ci ngoon xibaaru marax yi li ci gën a fës te ñu namm ko jukki bokk na ci gouvernement bu Sénégal daal dina jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi fële ca primature ngir waxtaane tolluwaayu réew mi dina ci dikk nu mu gën a yaatoo ci biir xibaar yi. leneen ci ay ponk ñi nga xamante ne dañuy wane seen naqar jamono ji dañuy song rek bus Tata yi lu toll ci ñeenti bus nag la ñu lakk rek diggante Ndakaaru ak diwaan bu Thiès ba tax askan wi nga xamante ne ñooy jël yooyu les bus di leen woo ci ak dal dinañ ci dikk ak reportage bi ñu ci Fatimatu Bintu Ndour daal di amal. leneen lu xew ci yéele jamono di rek application TikTok bi nga xamante nag état bu Sénégal daal di jël ndogal rek ngir dakkal ko ci réew mi askan wi moom ñu ngi woo état bi rek ngir ñu gën a bàyyi xel ñi nga xamante nag dañuy utiliser boobule application jëm ci wàllum liggéey dinañ ci dikk nu mu gën a yaatoo ci biir xibaar yi. jamono ji ñuy wax ak yéen temb afro basket Kigali 2023 demi-finale ba dox ci diggante Sénégal ak réew bu Mali door na réew bu Sénégal nag fas yéene di jël revanche bi ci Mali bi nga xamante daf ko duma woon ka gañe ca boobule jongante dina fekk rek ca final ba équipe bu Nigéria bi nga xamante rek dafa daan niki léegi équipe bu rwandaise bi mbokk yi lii lépp ab tënk la nees kiis ñu yaatal. dal leen ak jàmm ci xibaar yi ni ñu ko doon junjee ca bopp ba lañ koy doora rek gouvernement bu Sénégal am ñetteelu ndaje ak taskatu xibaar yi ngir waxtaane tolluwaayu réew mi li si gën a fës nag ni ki tey bokk na ci jàppante yi nga xamante nag am na ci réew bu Sénégal te dara waralu ko lu dul wàllum politique ba tax ki yore kaddu gouvernement bu Sénégal daal dina yëy yàbbi ci li tax ñu neenal parti bi la di Pastef moom mi ne nag di xam ne ñoom ñi la ñoo daal di sooxee lu ni mel ñu teewlu ay kaddu moom Abdou Karim Fofana mi yore kaddu gouvernement bu Sénégal. boo laajee ñu reconnaître la ki la reconnaître nag dafa am ay charte yu mu la jox la loo xam ne ay obligation yooyu boo ko wàccee am nañ sañ-sañu dindi ko mais li ñu seetlu ci parti Pastef mooy bi ñu fi nekkee ci ñaari at yu mujj yi seetlu nañ ne la ñu def la ñu wax li mu jur ci ay bakkan yu rot juróom benn fukki at ak ñett yi nga xam ne Sénégal am na ko en tant que république mosu fee am gis nañ fi nag opposant bu ne gis nañ fi coow lu ne mais mosuñoo gis ci ñaari at koo xamante ne li muy woote wax naa leen ko léegi ci tubaab mais bi ci gën a garaaw ma dellu si ci gone yi waajal nañ seen bopp entraîner seen bopp ba mel nañu war a mel képp koo xam ne jox na leen ngàndaay di nga am ay xeexkat yoo xamante ne yu mucc ayib la ñu doon loolu ci biir république ndax madame la ministre lu ñu war a wax la réew moo xam ne ku ne gis nañ ko fi kilifa bu ne jaar na fi gis nañ suñu kilifa diine yi résistants yi ñoom ak tubaab yi naka la demee gis nañ fii ci biir réew mi Cheikh Anta Diop gis nañ ñi nga xamante ne ñooy président Senghor gis nañ président Abdou Diouf gis nañ président Abdoulaye Wade seen ay crise gis nañ ni ñu ko gérer mais mosuñoo nangu kenn koo xamante ne wàllu xeet wàllu violence ak yu demee noonu danga koy bëgg di wax donc Pastef ou ex parti Pastef boo leen ko seetloo wax ji nga xamante ne moom lañ daan wax dégg ngeen ko lenn rek lay nirul ne ñoom dëddale sénégalais yi ak yokk xiiroo ak ŋaayoo ci biir sénégalais yi lañ seetlu ci seen doxalin alors que ñun Sénégal réew lañ boo xamante ne li nga xamante ne moom moo ñu dajale mooy yaatal ak xajoo yaatu xajoo ak bëgg jàmm loolu mooy suñu réew donc buñ demee ba nga xam ne politique bi nag nit ñi wóolootuñ carte yi gëmuñu ne ci débat mën nañ ci convaincre ay nit ndaxte réew moo xam ne ci 63 ans def nga say alternance jóge nga ci parti unique dem ci multipartisme jóge nga ci ay plan économique ba tey ñu naan Sénégal presque suñu PIB par habitant mi ngi doublé presque mais dëkk boobu am nga jaar-jaar am nga histoire nit mënu la ñëw rek ne déedéet soppi leen lépp ci révolution ci ñaari at ñett nañ def nii nañ rey fii nañ taal fii bu ko defee lépp soppeeku. ca boobu leen ndaje la ñuy desandi nag wàllum tukki gu jaaru si yoon gi nag jot nañ ko fa waxtaane ki nga xamante nag moo di jëriñ ñu dénk Sénégalais yi nekk ca biti réew moom docteur Annette Seck Ndiaye jot na ci addu rawatina ci lu toll ci juróom-ñeenti téeméer ak juróom-ñaar fukki doomu aadama yi ñu jël ci réew bu Maroc rek indiwaat leen fii ci réew bu Sénégal moom nag mi ngi xam ne lu ni mel ñu ngi ko def rek ci njàppandalu réew bu Maroc li nga xamante nag ab mission sénégalaise daal dina amal ab saytu rek ci njeextalu weeru mu sulet bi ñu génn fële ca diwaan bu Dakhla ñu teewlu kàddu yam fa yëkkati ca bi la ndaje. am lakk-lakk ba nga xam ne dañu obligé yóbbu leen ca hôpital bi looloo waraloon ñu dem ci ak avion ànd ak urgentiste ba ñu defee évaluation bi ñu mën leen a delloosi ci biir avion bi ak jigéen ya ca bokkoon ay amoon na fukki jigéen ya ca bokkoon ak ay tout tànk mun naa ko wax tout tànk parce que ay mineur lañu ñoo am 14 ans 15 ans ci la ñu wax
ñun sax léeg-léeg yaakaar nañu ne gënoon na tuuti loolu sax ba ñu leen gisee loolu war na tax na ba nga xam ne ma bëggoon a dellu si ak yéen ca la ñu gis quand même ci migration bi ndax suñu seetee daaw 2022 li ñu compté ci ñi nga xam ne ñëw nañu ci géeju Maroc boobu tollu woon nañu ci 4 téeméeru migrants 4 téeméeru sénégalais waaye ren jógee Tëngéej jógee Mbuur jógee Joal ak Abéné Kafountine ca Casamance loolu moo gën a bare li ñuy wax fi mu nekk nii ne am na boo xam ne mu ngi jóge Fass Boye wax dëgg yàlla ñun annoncé wuñu ko ci Dakhla li ñu bëggoon wax aussi ne sénégalais yi am na ay sénégalais ci ñoo ci gën a bare nag waaye nag am nañ yeneen nationalité yoo xam ne dañuy jël gaal yi ci fii ci Sénégal di ànd ak ñoom maanaam li ñu ràññee mooy ay Gambien waa République de Guinée ak ay Malien loolu daal la ñu gën a gis ñoo xam ne dinañu nekk ci biir bateau li ñu gis aussi mooy na ma ko waxee ñi gën a bare ñu ngi toll ci 2 fukki at ak ñaar ñeneen ñi ay tuut tànk la ñu ni ma ko waxee ndax ñii am nañu fukki at ak ñeent ñii fukki at ak juróom ñii egsi nag tabarkàlla dañuy ñëw ci état boo xam ne dinañu am fukki fan ci géej ci li ñuy wax wala fukki fan ak juróom sonn lool loof lool dootuñu dese dara ba pare nag ñii nga xam ne dinañu am damm-damm wala am ay lakk-lakk yoo xam ne am na ñoo xam ne sax dañuy tàggoo ak seen sago ndax yoon bu metti ñëw bu ñu waxtaanee ak yéen loolu di nga xam ne am nañu choc émotionnel boo xam ne jëlee nañ ko ci traversée bi. fukkati nguur ba am ca diwaan bu Niger bokk na lu ñu waxtaane tey ca primature ba ak ndogal li nga xamante nag waa CEDEAO daal dinañ ko jël rek ngir jox militaire yi lu toll ci juróom-ñaari fan ngir ñu mën a delloowaat boobu lee nguur réew bu Sénégal naka daal dina jox kàddoom bi la institution sous-régionale ngir rek mu yónnee ay ndawam maanaam ay soldat ngir rek jàmm mën a dellusiwaat ca boobu lee diwaan. Maître Aïssata Tall Sall di jëwriñ ñu dénk wàllum biti réew moo xam ne lu ni mel ñu teewlu ay kàddoom. suñu soldat yi war a dem Niger di laaj ndax soldats yi dañuy dem aha kañ mais balaa tontu laaj boobu di mën a wax ni lu tax ñu war fa dem li tax ñu war fa dem mooy coup d'état yi ñu ngi commencé nag di bëri te lu bëri di bëgg a soof te lu soof nag ñëpp dañuy dem ba yaakaar ne mooy yoon gis ngeen li am Mali gis ngeen li am Burkina gis ngeen li am Guinée ñu ne bii nag dafa doy te lu ëpp tuuru président Afrique yëpp toog ñuy bokk CEDEAO en tout cas ne lii nañ leen def ay daan te suñu soldats yi nañ dem yéen a ngi fàttaliku boobu bu ñu defee fii ak waa Mali di waxtaan ak ñoom ñëpp ne CEDEAO amatul kuréel gu dee la tekkiwuñu dara ñamewuñu sax def ñëpp di ko coow fii léegi nag CEDEAO tam bëgg a won ni que lii mbir mi mun na ko taxawal Sénégal nag yore signature am nga xam ni moom bu xas yéene ba wax dara waxuma sax di ko xaatim bu ko waxee rek moom dugal na boppam dootu ci génnaat astamaak bi mu ko xaatimee moo tax président Macky Sall nga xam ne mooy chef suprême des armées moo jiitee armée yëpp ne suñu soldats yi dañuy dem naka la ñuy demee ak kañ la ñuy dem kooku ñoo ngi waxtaan seen waxtaanu soldat démb tey xëy na ëllëg ñoo ngi daje ñoom ñëpp chef d'état-major yi di seet mbir moomu naka lañ koy doxalee ba li président yi wax ñoom ñu mun ko wéyal ndaxte Niger dañ ko may benn semaine diir pour ñu mën a bàyyi ñoom soldats yi nekk Niger wala alors suñu soldats yi dem foofu. ñu àddu wax ci leneen njiitu réew mi Macky Sall nag daal dina jiite ndiki démb ndaje conseil des ministres ca boobu lay jamono nag moom mi la àdduna ci jëm rek wàllum kaaraange gi ci kaw tali bi waaye tamit njàng mekk njàngale mi waajtaayu màggal Touba bi nga xamante nag benn weer kott moo si des bokk na ci li nga xamante nag soxal na gouvernement bu Sénégal njiitu réew mi Macky Sall ca boobu la ndaje daal dina ñaawlu bu baax a baax la xew ca diwaan bu Yaraax di ab bus rek bu ñu attaqué ak cocktail molotov ba ñaari doomu aadama jot si ñàkk seen bakkan yaatal yi ak
Cheikh Tidiane Thiam. ndajeem conseil des ministres démb lañ ko doon amal ca makkaanu njiitu réew mi boobu leen ndaje ki ko jiite woon moo di njiitu réew mi Macky Sall ba muy door kàddoom moom njiitu réew mi naqarlu na ñaari way dawlo yu faatu woon ci ataagu bus Tata yi ba ñu sànni woon ay cocktail molotov ci diwaanu Yaraax ginnaaw loolu njiitu réew mi jébbal na ak njaal jëm ci way jëwru ñi faatu teg ci ñaanal blessé yi ngir ñu tane ak jàmm njiitu réew mi dankaafu na ñu sooke jëf ju ñaaw jooju mu dippee attaque terroriste jëm ci askan wi teg ci xamle ne yoon dina topp sambabo yi ak képp ku laale ci mbir mi lu wees loolu njiitu réew mi mu ngi dalal xelu askan wi ci lu jëm ci wàllum violence ak xeet yu ni mel ci mim réew ba tax na mu sànjaafu gouvernement bi ñu teg ay pexe ngir mën a dooleel ak yokku kaaraange gi ci biir réew njiitu réew mi àdduna ci wàllum kaaraange tali yi ak coppite yu bees yu war a am ci secteur transport bi ci loolu la njiitu réew mi santaane ñu gën a farlu ci code de la route ak saytu oto yi def transport en commun ci seen visite technique ci wàllu woowu ba tey njiitu réew mi Macky Sall sant na gouvernement bi ñu gaawal liggéey yuñ semb jëm ci renouvellement parc yi ci renouvellement parc bus yi taxi yi ak gros porteurs yi teg ci diisoo ak mboolem acteurs yi séq wàllum transport bi ginnaaw loolu njiitu réew mi mu ngi fàttali ne bàyyi na xel bu baax société transport bii di Dakar Dem Dikk ba yegg ci dina leen jébbal ak ndollal ci ay bis yu bees te méngoo ak jamono mu nar a nekk ak yokkute ci secteur transport bi Fédélitaire ak BRT njiitu réew mi daal dinay àddu ci beneen pàcc muy wàllum njàng ay kàddu yi ngërmande la jébbal téeméer ak ñett lauréat yi génnee ci concours général ci atum 2023 teg ci félicité ministre de l'éducation nationale mboolem enseignants yi ak parents d'élèves yi ci résultat admis tukkee ci baccalauréat bi ci BFM bi ak ci CFE bi ginnaaw gi sànjaafu na ministre de l'enseignement supérieur de la recherche et de l'innovation ak ministre de l'insertion ak ministre de la formation et de l'apprentissage et de l'insertion ñu def ay jéego yu am solo ci lu gaaw ba orienté nouveau bachelier yi ci daara yu kawe yi ak ñi am BFM ci centre formation technique yi comme ni ñu ko xaatimee ci quota biñ soxla te mu yemook 30% bu muy daanal kàddoom moom jiitu réew mi sant na waa gouvernement bi ñu taxaw bu baax ci wàccaayu màggal gi santaane na ñu jël bépp dispositif bu jëm ci wàllum logistique ak wàllum kaaraange diisoo ci ak comité d'organisation ba ci Touba ngir événement bi mën a am ci anam bu mucc ayib. yooyu le bus Tata nag ñu nemmeeku nag ñi nga xamante ne dañuy wane seen naqar ayu bés bii ñu génn dañ ko rek daal di singili lu toll ci ñeenti bus jot nañ ko taal diggante Ndakaaru ak diwaan bu Thiès ba tax ñi yëngu ca boobule secteur rawatina askan wi koy jël di gën a woo di ci ak dal ak wàllum responsabilité Fatima Bintou Ndour ak Emmanuel Sarr amoon nañ ci ab reportage ñu seetaan. gannaaw ab jëyi ba amoon ca Yaraax defkatu ñaawteef daal dinañ taal ab bus waa AFTU ba ñaari nit loru ji fan bi loolu weesoo waa terminus bus 34 ñoom nag amuñu benn yoon xel mu dal. jafe-jafe yu metti lool sax vraiment ndax ñun jabootu ak fi ñun ñëpp benn lan bu demee nag ba ñuy jël ay comme mooy cocktail te loo xam ne di ko sànni ci bureau tey muy lakk bay lakkaale ay nit loolu xam nga ni metti na problème bi bari na trop boo déggante ni affaire bi moom déclassé na. ñun door ñu xam fu ñu jëm boo ñibbi sax daanaka doo xam fooy jaar kere bi ñu ko déclassé fii oto yi demoon jotoon dem Dakar fii ci 34 bi ni ñëw am nañ problème daa am na ñoo xam ne bi ñu départ fii 4 heures minuit leen yegg seen kër amuñu fu ñu jaar. ay ñaawte fi ñu duppee acte terroriste gouvernement Sénégal daal dina taxawal caytu ci yooyu le mbir ngir ñu teg leen loxo. économiquement moom dina jouer lu bare actuellement parce que état bi. oto yi déjà koo xam dina liggéey journée 5000 ku nekk actuellement ku nekk dina xëy journée 50 000 su fekkee lu toll ay 1000 bus bu ñu xëyee taxaw déjà loolu ak station yi li ngay sol ci gasoil déjà loolu dina feeñ ci état bi comprendre nga loolu moo waral état moom dina ci perte bu baax a baax ndax déjà dem dikk bu ñu xëyee liggéeyuñ transport bi déjà dina gàllu góose. ñi yore wàllum transport commun yi le daal di leen saytul yooyu le mbir waaye ñi def jëf yu ñaaw yi dañ leen bëgg a yàqal su fekkente ne jël ay matuwaay ngir mën leen aar dafay métti dinañ xool fu ñu mën a jaar ngir kaaraange seen bopp. def lu ñaaw moom def lu ñaaw rek bu ñu la jàppee moom dañ laa war a teg daan yi nga xamante ni ku def lu defuwul ñu teg la ko rek daan yi gën a yee ca war rek yooyu yelloog la nga di cee jëf ja nga def waaw def lu ñaaw moom wax di yàlla baaxul kon nag ku ko def ku ne bu ñu jàppee dina war a teg daan yu sévère yu metti
de l'intérieur di Antoine Félix Diome demoon na foofu nga xamante ne ni fa la ñaawteef ya amee woon daal dinañ ubbi ab l'enquête ngir mën a xam ñan ñooy responsable yooyu le waaye itam région de Thiès daal dinañ fa lakk 3 bis yoo xamante ne ni waa AFTI ñoo ko moom waaye ba tey jii ni xamuñu ñan ñooy principal responsable ndax ba léegi identifié wuñ leen. procureur bu Ndakaaru dafa daal di woo rek képp ka nga xamante ni xam na dara ca l'accident ba am ca diwaan bu Yaraax di ab bis nag bu ñu ay nit yu toll ci juróom-ñaar daal di kagalu rek sànni leen cocktail molotov ba ñaari doomu aadama jot si ñàkk seen bakkan. procureur bi nag di woo képp ka nga xamante ne xam na dara ca boobu leen mbir mu jege enquêteur di rek wax lam ca xam ngir rek mën a yombal liggéeyu takk der yi ba ñu mën a teg loxo yooyu defkatu ñaawteef yi nga xamante nag bokk na ci liñ leen di toppee wàllum terrorisme bi nga xamante ne article 279-1 bu code pénal mu ngi ko daal di rek teg ay daan yu metti bu ñu sukkandikoo ci communiqué bi nga xamante nag ki la di procureur daal di na ko xaatim. ñu àddu wax ci leneen ginnaaw connexion données mobiles yi ñu daal di suspendre nag application bii di TikTok état bu Sénégal daal dina jël ab mesure rek daal di ko suspendre ba tax askan wi nga xamante nag lu toll ci 400 doomu aadama dot nañu abonné fii ci réew bu Sénégal ca boobule application mer bu futt la ñu def. ñoom ñi la nag ñu ngi woo état bu Sénégal ngir ñu gën a bàyyi xel ci seen wàllum liggéey di ko jaarale rek ca yooyu les application wala sax ci wàllu xarala yu bees yi. Astou Balde ànd na ci ak Emmanuel Sarr dox daje ak ñenn ci ñoom ñu teewlu. jumtukaay bii di TikTok ci jamono ji ci Sénégal dañ ko suspendre maanaam kenn mënul jëfandikoo réseau TikTok bile dogal googee ngi jukkee ko ci jëwriñ ci yore wàllum communication des télécommunications et de l'économie numérique. lu ñu yëgle rek mooy ginnaaw WhatsApp réseau social bii di TikTok ab yool bi nga xamante ne ñenn ñi dañ koy jëfandikoo ngir jàllale fi ay message yu doy waar yu mën a taal ab dëkk te looloo waral ñu suspendre ko ba jamono neex waaye def na ab wéetaange ci ñenn ñi. man TikTok laay ëpp li may utiliser daanaka sama connexion bépp TikTok moo koy jeexal man damay dugg di xool di dem ba sama connexion jeex. WhatsApp boo ma envoyé message ma tontu la duggaat TikTok loolu rek laay utiliser instant yi nii nag nekkatuma si moo tax sax connecté wu ma xam nga te données mobile yi doxul waaw man sama données mobile laay connecté te instant yi doxul mooy loolu daal xam nga waaw. bëri waaye réseaux sociaux yi soppi na jotaay yu bëri lu mel ni ki toog waxtaan ak say xarit waaye réseau social yooyee am na ay ngëneel. lu tax d'accord ma parce que TikTok milieu la boo xamante ni tey. am na ñu ci nekk mën nañu wax ne daanaka moo leen di dundal puisque am na koo xamante ni bu seetul ci TikTok lay liggéeyee ça veut dire am na ñu ci dàq seen wërsëg même su fekkee am na ñeneen ñu ci def safaan bi man pour man warul tax ñu suspendre lépp parce que am na keneen koo xamante mu ngi ci gis boppam bu ñu ko tëjee mën nañ ko indi jafe-jafe. waaw ñooñu moom maa ngi leen di masawu xam nga metti na trop waaw ñu si bëri yëg nañ ko quoi mais am na ñoo xamante ne nii. xam nga ñoom ñooy comme ni ma la wax rek. application téléphone mobile dañoo faf sax bokk ci suñu dund ñenn ñi di dem sax ba mënatuñu nekk sans internet ba tax na ñuy wéy di visiter yeneen ni site. moom ay Instagram Snap wala WhatsApp yooyu noonu. parfois mu dugg Facebook parfois YouTube parfois mu seetaan TikTok mais yàqul sama liggéey nag. attaque yu bëri yu ñu nemmeeku ci manifestation yi weesu lu ëpp ci ñaawteef yooyee influenceurs yi ñoo doon digle ñu attaqué yenn këru autorité yi mu doon ab mbir bu doy waar bu yokkoon xar mi karaw. ñoom ñoo yàq mooy ñiy toog fële naan taal leen fii taal leen fële peut-être looloo tax gouvernement bi def ko mais defuñu ko xam nga pour kii na am na yoo xamante ni des fois da ngay gis événement yoo xamante ne mars la gars yi di ko dugalaat. wala nga gis benn boy nekk fële di def direct naan ñu ngi taal fii ñu ngi taal fële boo fa demee doo gis dara xam nga loolu day yàq dëkk bi quoi pour man nañ bàyyi seen ku si am fit toog fële naan ñu ngi taal fii ñu ngi taal fële nañ ñëw fii ndax tey boo yoree sa xel di xalaat xam li nga bàyyi ginnaaw am ndayax bàyyi pour man kenn warul a mën a influencer si yéen yi nga koy def. si taarixu réew mi Sénégal mësta am ay violence yu méttee nii ñu bëri ñàkk ci seen ëpp bakkan teg ci ay yàqu-yàqu yu bëri lu ni mel a ngi am ginnaaw plainte de viol bu Adji Sarr def contre Ousmane Sonko donte njiitu Pastef a ngi prison bu Sébikotane ngir corruption de jeunesse waaye ba tey sénégalais yaa ngi yëpp am ñàkkum kaaraange te suspension temporaire TikTok bi firndeel na mbir mi.
njiitu réew mi Macky Sall daal dina amal ab ndaje fële ca palais de la république niki tey si ngoon gi nag ak leader ya nekk ca coalition Benno Bokk Yaakaar bokk na si liñ fay waxtaane rek ban mbër la ñuy samp ca jongante njiitu réew ñu dëgmal ñaar fukki fan ak juróom ci weerum février atum 2024 ca boobu leen ndaje nag ña fa teewoon bokk na ci njiital parti yi di Moustapha Niass bu alliance des forces de progrès, Aminata Mbengue Ndiaye bu parti socialiste, Samba Sy bu parti de l'unité et du travail ak Abdoulaye Baldé bu union des centristes sénégalais. ñoom ñi la nag jàkkaarloon ak ñi nga xamante nag dañu wax ne rek ñoo bëgg a nekk candidat wala ñu njott ne rek bëgg nañoo nekk candidat ku ci mel ni Amadou Ba, Abdoulaye Daouda Diallo, Abdoulaye Diouf Sarr, Aly Ngouille Ndiaye ba si sax ki nga xamante nag moo Mame Boye Diao, Abdallah Boun Dionne, waaye nag ñu ngi wax ki nga xamante nag moo di Mamadou Mame Diop bi nga xamante nag bëgg na samp ndëndam rek ngir jiite boobule coalition. ñu toll rek ci lu ëpp fukki mbër rek ya nga xamante nag ñu ngi feeñu ngir bëgg a diriger boobule coalition bu Benno Bokk Yaakaar. addu wax ci wàllum njàng mekk njàngale mi conseil académique bu université Gaston Berger sa diwaanu Ndar Géej nag amaloon nañ ab ndaje ba xaatim rek ab note d'information di ci xam ne nag njàng mekk njàngale mi dakkal nañ ko foofule ca daara ju kawe jooju li ko dalee tey rek ci alxames ji ñetti fan ci weerum août atum 2023 dinañ ko dooraat nag altine ñaari fan ci weerum octobre atum 2023 bile conseil nag dafa daal di jël bi leen ndogal rek ginnaaw bi nga xamante nag ay jàppante dafa amoon foofule ca université Gaston Berger fan yi ñu génn. mbiru liiru ñaari fan ba ñàkkoon bakkanam ca machine à laver ba fële ca hôpital Abbas Ndao lu toll ci ñetti agent yu nekk ca boobule hôpital nag jot na leen defeere ca parquet ba. ñoom ñi la nag di NB Silla R Ñanco ak A Diène ñoom ñi la sax liñ leen di toppee di homicide involontaire maanaam rek faat bakkanu doomu aadama lu nekkul ci ak tayeef. di leen si dikkaat nu mu gën a yaatoo suñu yeneen jotaayu xibaar. xibaaru tàggat yaram lañ koy jeexale ak afro basket Kigali 2023 jamono ji nag gaynde yu Sénégal ñu ngi jàmmaloo ak réew bu Mali fële ca Kigali Arena mu nekk nag ab match revanche ginnaaw bi ñu daje rek ca match de poule ba réew bu Mali jot a jël ndam la. réew bu Sénégal nag fas yéene jël revanche ba ka daan ca boobu leen daje nag dina fekk équipe bi nga xamante nag moo di Nigéria bi daan ca beneen demi-finale ba équipe organisateur bi di Rwanda daan yu metti la ko daan sax. Rwanda am na lu toll rek ci ñeent fukki poñ ak juróom-ñett réew bu Nigéria am lu toll ci juróom-ñaar fukki poñ ak juróom-ñeent ba tax réew bu Nigéria nag qualifié na ca boobule final. ci boobule élément la ñuy jaar ndar képp xibaaru marax yi rédaction bi dina fi dikkaat léegi si yeneen jotaayu xibaar ci kàllaamay nasaraan lay doon.